jëlee nañu ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu wér tabaarakallahu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'atun yudilluhumu llahu fi dillihi yawma la zilla illa zilluhu imaamun caadilun wa shaabun nasha'a fi cibaadati llahi azza wa jalla wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi wa rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi wa tafarraqaa calayhi wa rajulun dacathu imra'atun zaatu mansibin wa jamaalin faqaala inni axaafu llah wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa axfaaha xatta laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat caynaahu. jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne sab'atun juróom-ñaar ñi ngi nii yudilluhumullahu fi dillihi yàlla dana leen keral ca keram ga yawma bés ba nga xam ne laa zilla illa zilluhu. nee na juróom-ñaar a ngi nii yàlla dina leen keral ca keram ga bés ba nga xam ne ker amul lu dul kerub yàlla gi tabaarakallahu. juróom-ñaar yi bokk na ca imaamun aadilun njiit lu maandu imaamu jàkka ji, président réew mi, directeur général bi, président garage bi, imaamun aadilun njiit lu maandu. yonent bi nee na ëllëg yowmal qiyaam bés ba nga xamante ne ker amul suñu boroom dina ko keral ca keram nga. wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi ak ndaw loo xam ne dafa juddu rek tegu ci yoon bi, maanaam ndaw loo xam ne jël na boppam jox ko suñu boroom subhaanahu wa taala, ndaw loo xam ne dundam yépp daf ko jeexal ci yoonu yàlla, ndaw loo xam ne dafa màgg ci ak jaamu yàlla. ndaw loolu it ëllëg yowmal qiyaam suñu boroom dina ko keral ca keram ga bés ba nga xam ne ak ker amul lu dul keruk yàlla ga tabaaraka wa taala. yonent bi waxaat ba tey wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masaajidi ak waajoo xam ne xolam yépp ci jàkka yi la ko aj, koo xamante ne julli juróom ca jàkk ji la koy defee, koo xam ne du faat benn waxtu, itam yépp mooy daf koo aj tabaarakallahu, jël xolam ak jëmmam yépp jox ko jàkka. kooku it yonent bi nee na ëllëg yowmal qiyaam suñu borom dina ko keral ca keram ga. yonent bi di waxaat ne wa rajulaani taxaabaa fillaahi dajee fa soppante te yàlla rek tax, bëggante te yàlla rek tax, bu ñuy teqalikoo ñu teqalikoo te yàlla dongu tax. yonent bi nee na ñaar ñooñu tamit yàlla dina leen keral ëllëg yowmal qiyaam ca keram ga. wa rajulun daathu imraatun zaatu mansibin wa jamaalin ak waajoo xam ne jigéen ju rafet, jigéen ju taaru, jigéen ju am garaat, jigéen ju am cër woo ko jëmee ko ci ak mooy yàlla. waa ji ne ko inni axaafullah, déedéet duma mooy ak yàlla, duma mooy ak yow yàlla, ndax tabaarakallahu dama ragal yàlla suñu boroom. yonent bi nee na waa jooju tamit nga xam ne jigéen ju rafet, jigéen ju am daraja woo na ko pour ñu mooy yàlla, mu ne ko dama ragal yàlla. sang bi nee na waa jooju tamit yàlla dina ko keral ca keram ga tabaarakallahu. wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu. yonent bi nee na ak waay joo xam ne saraxe na te yàlla rek tax, waaye mu nëbbu sarax ba càmmoñ bi sax xamul li ndeyjoor bi joxe tabaarakallah. koo xam ne saraxe na li wajhillaahi xaalisan, la nga xam ne ndeyjooram joxe na ko càmmoñam sax xamu ko. yonent bi nee na waa jooju tamit yàlla dina ko keral ëllëg yowmal qiyaam ci bis ba nga xam ne ker amul lu du keru yàlla ga. wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu ak waajoo xam ne toog na ci néegam wéet tudd yàlla yëpp. wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu ak waajoo xam ne toog na ci néegam wéet tudd yàlla yëg yàlla ay rongañam daal di tuuru mu jooy ngir ragal yàlla. yonent bi nee na waa jooju tamit
yàlla dina ko keral ëllëg yowmal qiyaam ca bis ba nga xam ne tabaarakallahu ak ker amul lu dul keru yàlla ga. kon yàlla nañu yàlla boole ci juróom-ñaar yooyu, yàlla nañu yàlla keral ca keram ga ëllëg yowmal qiyaam tabaarakallahu. mbokk yi yóbbul bés baa ngi noonu, lu ci jub ngeen xam ne mbaaxu borom bi la, lu ci dëng suñu gàtt ali wala ak suñu matadi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.